ndeysaan Itel Mobile la faceur de Farabougoum waaw samp na ba jënd fii ci Kébé Ndourène drapeau Sénégal vert jaune rouge. cay Itel ndeysaan dafay yëngal xale la waaye dafa sawar moom su dugg see rek yëngal cay Itel saa dëgg ndeysaan Boylo la faceur de Thiaroye waaw samp na ba jënde li sow la meew en tout cas lépp lu mun ci doon yàq nga jar ndeysaan Boylo bu Thiaroye waaw mooy samp be jën noonu ndeysaan Sa Thiès wala Boylo Thiaroye cay Boylo ndeysaan Modou Ngom la faceur de Peul Ngadiari waaw samp na ba jën fii ci Kébé Ndourène ndeysaan Modou Ngom mooy samp ba jën noonu de